ndaysan gisal ma genn musa genn ndox tay nak da dan fawontu genn jema dox ndaysan gisal ma genn wi musa genn ndox tay nak da dan fawontu genn jema dox ak jaxla dab ko ndax da don tebantu bata ca kaw ku jaxla do fawontu jaxlem nga bam ko jaxale na musma ñew sofé ko tabalat ko fam dekkon mu daw li nak da don jeggi ta manta jeggi mu am lu ñew jeggel ko bañ ko joggi ci yalla li mu benn lepp yeme ku xam bu faato yalla fan la koy jeme na ngeen di dimbalé ñi ngeen gëna tané feburu nay da xoma kañ la fi tané ñu dem ci geyne gi ñu dem ci geyne gi da don reub ba jot aw nagu ndaw ta bañan nagu ñak fit motax mu koy tek tank tay fook mom du ko yeureum motax mu far jappé ko dom ñu fa ba yag am geneen geyna gu ñew ngir bëgg lek nag wi mom mu jël ko daw am picce ngi dinaaw ba far ciabbe ci ndox ta mënta genn am la dox bayam ci feex ñew diko top wan ko yon bam wara aw ba genn genné ko ci ak lak ci ak jaxlem mu daw gis ngeen ko tito na ta jaxle won na xale ma dan la legi ndax gennat na gis ngeen ko tito na ta jaxle won na xelam ma dan la legi ndax gennat na kom ñi amul xel ñogi dimbalante nan dimbalante ñun ba ay wérante ngañante beek xexante beek teesante yi nañ ko bayyi bayyi ëppalante dimbalé ko tane lu yalla bëgg la yermane nim baaxé lu yor di jang la mu melna da xewi ci réewum sénégal mu melna da xewi ci réewum sénégal nan lay di dimbalante bokk suñu gal ñi am bu doon dimbalé ñi ñak ñi am bu doon dimbalé né ñi ñak ko ñak jeex fi wax ji nang ko fekke youtube ci seen bi xam li ngi len di beglo muy dox ci loola yete dal mo gon xulo.